Salam alaikum daleen ak jàmm ci 221 Dakar tey dañuy aborder benn sujet bu am importance boo xam ne nekk na dans le centre des préoccupations des Sénégalais la sécurité de nos habitations ak suñuy commerce surtout gars yi cambriolage ñi de si guddi si chaque jour ay jeunes entrepreneurs dañuy sonn di investir seen xaalis seen temps ak seen doole ngir am ab business pendant que ay familles cèdent simplement à dormir sereinement ses ailes. Tout ce beau monde nekk di nelaw am na ay individus yoo xamante ne dañoo mal intentionné dañuy wër quartier yi di xool fépp fu am faay ngir dugg fa sàcc mooy seen liggéey te à quelques minutes bi dévaliser la loolu moo poussé nit ñi de plus en plus ñuy installer ay caméras de surveillance seen kër wala seeni boutique c'est une excellente initiative mais day poser cette question fondamentale est-ce que filmer sàcc rek doon na lu doy est-ce que réellement loolu rek doy na pour arrêter leen dans cette vidéo dañuy décortiquer ensemble de 2 cas récents yoo xam ne caméra de surveillance ñoo ko capturé fii ci Sénégal d'un côté dafa am benn pillage bu ñu def ci benn boutique bu jaay téléphone fële sa kër Mbay Fall et de l'autre côté ñaari samba boo ñoo dugg ci benn kër de façon assez spectaculaire nañu analyser failles yi am ci vidéo bi ñun ñi mën a trouver ay solutions concrètes nañ dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Salam, c'est la voix du réveil li waa ji doon wax rek dëkk bi boo fi investir soit gars yi dañ la koy lépp baa ñu yàqal la xoolal nga doon ak benn ndaw jëloo gaal yi demoo fenn yor sa xaalis ni ci biir dëkk bi ngay investir yor sa boutique di ci dimbale sa njaboot di ci dimbale képp ko xamante ne jege na la ay samba boy jóge fële sa àll ba ñëw yàqal la sa business. gis ngeen lii mu ngi xew fële sa kër Mbay Fall ci guddi jeudi jëm vendredi 24 avril 2026 ñaari waaye ngeen di gis boutique bi ay iPhone lay jaay lañ fa sàcc ci matériel maanaam ci bagage buñ ko évaluer toll na ci 2 millions ak lu teg daal nañ fa jël lu tollook 3 16 Pro Max daal nañ fa jël lu tollook 2 15 Pro Max ak benn 8 plus ak ay dimo ak jeune la mu yoroon yépp investir ko ci boutique bi ñi ñoo def lii ci biir boutique bi. dama leen di ñaan ngeen partager ma vidéo bu baax a baax képp koo xamante ne xàmme nga kii nga daal di ma def signe waaye képp koo xamante ne bëgg ngaa jàppale borom boutique bi ndax dafa doon ak ndaw boo xamante ne muy daan dooleem ñu bari njaakaar ci moom mën nga ma def signe ma envoyé la numéro bi mettre la en rapport ak moom lépp loo koy jàppale nga jàppale ko ci loolu acca xoolal bu baax vidéo bi Kër Mbay Fall la xewe dans la nuit du 24 avril 2026 vers les coups de 2 heures du matin ñi ngeen di gis ni ñaari individu la yoo xam ne dañuy liggéey en synergie pendant que le premier mu ngi taxaw ci bunt bi di surveiller les allées et venues l'autre mu ngi essayer daji lii di porte yi ina bu mu forcé cadenas yi mën naa am accès ci biir foofu nag bu mu fa duggee jël na fa ay téléphone portable yu bëree bëri comme ay iPhone 13 ay iPhone 16 Max ak xaalis bu takku waaye moom boutique bi nag moom porté na plainte mais malheureusement dafa fermer boutique jamono ji nii parce que gars yi dañ ko dévaliser mais lii yenn solution la ñu mën a mettre en place pour que lii nii bañ a am lu si njëkk mooy renforcer lii di porte yi à chaque fois dañ leen koy wax da leen éviter di am ay rideau métallique da leen koy jaral ni investir benn somme bu conséquent pour am ay porte yu dëgër te en plus soo leen di ut ay verrou ut leen verrou yoo xamante ne day am ancrage au sol ba nit su bëggee jël rasclou pour forcer cadenas bi bu ko mën di si mën a am accès loolu noonu lu jëla de tenib nag beneen bi mooy am coffre-fort select boo xam ne dañ ko bis au sol bi ci topp mooy installer benn système d'alarme sonorisé connecté boo xamante ne day am détecteur de mouvement bés bu détecté nii rek dafay envoyer benn signal sonore boo xamante ne dafa fort pour que mu mun a alerter voisinage léegi ñu pousse tuuti ñu xool vidéo bi stop.
vidéo bi nii sàcc yi fii ils sont d'une agilité extrême ñoom dañoo jël seen taille escalader mur bi comme des ninjas te fexe nañ bu dugg ci biir les caméras de surveillance à vision nocturne moom li ñuy di leen filmer moo waral ngeen ni di gis nii à blanc ñoom nag bañ duggee ñoo dugg en toute sérénité ñoom dugg ci biir salon bi mais balaa loolu nañ xool gars yi nañ procédé ba dugg ci biir gis nañ ne duy bi dese naa am sécurité maanaam loo xamante da koy mën a protéger pour que nit ki bañ cee mën a jaar foofu noonu dañ doon privilégié mu am mur boo xamante ne muy gën a bubbu pour que nit ki su bëggee yéeg sax ina doon lu métti beneen bi si topp mooy yan mesures lañ mën a mettre en place pour ñu mucc ci li bi si njëkk mooy augmenter clôture bi maanaam clôture boo xamante ne moom mooy gën a aju en plus mën na am ay barbelés wala ay xottu butéel loolu noonu a benn dispositif boo xam tamit ñu ko mettre en place mën nañu aussi conseiller benn système d'éclairage à détecteur de mouvement boo xamante ne saa su détecté nii rek dafay tàkk comme ça automatiquement foofu dina leer pour que intrus bi su gisee ni numéro mu koy nit rek mën a décourager daw mais bi stop mooy dee leen vérifier seen ici intérieur yi même su fekkee da ngeen tëj seen buntu kër buntu yi nekk à l'extérieur fexe leen bu leen fàtte aussi buntu yi intérieur yi da leen ko tëj parce que gars yi il suffit que d'une faille rek ngeen dugg si biir exploiter loolu noonu. En résumé si vidéo de caméra de surveillance yi nekk na outil bu baax boo xamante daf leen di permettre ngeen ñu mën a surveiller seen i allées et venues te en plus mën na leen permettre ngeen mën a identifier bépp personne boo xamante ne dugg na seen biir kër te loolu rek doyul am ay obstacles physiques mooy li gën vidéo bi nag il arrive à son terme j'espère que jàngeen si lu bëree bëri ñoo leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko ñuy wante ba beneen seen benn jàngat sur 221 Dakar